taalibe Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général des Tidiane moom mooy wax Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour le xalif général kullu Tidiane de tous les Tidiane du monde. sama papa Baye Modou Diop moo koy wax bi ci des boo koy ñaanloo benn salaatul fatiha lay jàng daf ko addee Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour lu mu ci ñaan mu nangu. àddina bi yëpp ñu xam ni. waaw. c'est notre cadeau. moom Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour. xam nga notre cadeau. du ñun waa Tivaouane rek de. ma ni du waa Tivaouane rek. c'est notre cadeau universel. partout dans le monde. sama benn waaye da waxoon na ma Pape Makhtar Sall nee na bi ñu ko yilifee. mu ni ma kenn déggu ko bi mu yilifaatee kenn déggu ko. ñëpp la yilif. yal na yàlla guddal fanam tamay. amiin yaa rabbal aalamiin. yàlla dimbali ko ba naalam bii mu def ci jumaay maamam Cheikh Seydil Hadji Malick ji. yàlla dimbali ko ba mu ubbi ko jiitañu ci at yu bëree bëree ci barke yonent bi. lii moo nekk sama poche. waaw. yow yaa ko ñaanal am. waaw Baye yow mën nga ku ñaan sëñ Babacar Sy Mansour li nga yor nga jox ko. waaw lii moo fi nekk am. Mbër Fass Mbaye nee na ma de heure bu dajee bu bëggee lekk sa xaaj day ñaanal sëñ Babacar Sy Mansour. mu jeex. moom yàlla la booleeg moom. waaw moom sama lépp. ah. 47 ans lañ def. 47 ans. depuis 78. kaay. on est ensemble. allahu akbar. yàlla ngeen dundaat juróom fukki at ci barke yonent bi. yàlla ngeen dundaat juróom fukki at. dundaat juróom ñaar fukki at ci kanam ci barke yonent bi yàgg noo fekk tam bañ a ànd ak tële. ànd ak wér. ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw góore waay kii mooy nag mooy sunu papa. sunu père a ngi nii ginnaaw ba nu ñàkkee Baye kii mooy sunu papa Baye Modou Diop papay Pape Moussa Diop le grand communicateur traditionnel ak sëñ Babacar Sy Mouhamadoul Mansour fii ci butiku Cheikh Seydil Hadji Malick waaw ñu noonu waa jaa ngi nii kii du dara kii mooy affaire bi kii man kii may jaay bu ma ñëwee fekk ma kii sax man du ma jënd sama waa jaa ngi nii le grand communicateur de tous les temps teer baa ngi nii